waaw yëg-yëgu contentement bu mag a mag a mag ak satisfaction li président def lu rëy la jafeñul muy am wane na ni aussi borom njaboot la wane na ni njiit bu mat njiit la kontaan nañ ci moom trop bëgg nañ ci moom di ko ñaanal yàlla li muy ut ni yàlla defal ko ci ndam mu nekk ci kanamu réew mi lu yàgg liggéeyal Sénégal lu bare bari ndax am na yéene bi lii de firnde la ci ni Sénégal émergent dëgg la phénomène bi bari na lu muy am mais bariwul lu muy faju kon bu fajoo tey ki ko faj dinañ ko gërëm sant ko ñaanal ko yàlla mu dëgëral ko bu wér boo xoolee tey jii gis nga daanaka biñ ma woowee ñëpp bëgg kon te loolu laa doon wax ak nit ñi aussi jàpp naa ne woote boobu ñoom ñëpp dinañ ma ci wuy wooteel président jàppale ko mu am assemblée bu dëgër mën a gouverner réew mi ba 2019 it mu gagné réew mi